yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi bés bi nag nekk bisu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bisu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dina ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñook moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. ak secret yu mu koy jox ñi ne jox na ko secret boo xam ne maanaam na nga ko xamal ñëpp mooy sariya bi ak bi nga xam ne ku la neex ak bi nga xam ne maa yow rek ko xam
waaye jege bi muy ñëw yonent yàlla Ibrahim ñi ne moom mboolem ku faatu doon xale te mosooragul matagul mu kalaf ak at yu mënta am te matagul mu kalaf yonent yàlla Ibrahim moo koy mottali ak yaram di ko jàngal foofa fa tabarakallah te barab boobu mu placé wu léegi bu ko defee fa tabarakallah bu muy ñëw nag mu rombee juróom-ñaar asamaan fu mu romboon Ibrahima ñëw ba juróom-benneelu asamaan wax ak Moussa ne ko waat seen borom lu mu la jox nag te loolu kii seen borom mu ne ko jox na ma juróom fukki julli mu ne ko dellul ndax juróom fukki julli ba du set te loolu sa xeet mënuñ ko ba ngoon mënuñ ko ndax dañee gis nga banne Israël yi nga leen defoon dama leen neenoon lum kii yaat nañ ko ni bañ ne duñ ko ni naatoon nañ ko yàlla nattu leen si kon yow dëppal nga dellu waaw xat balawtu banni Israël waa xabartum dëppal li ko mooy boo ko fa yóbboo duñ ko def te yàlla dina leen xalak naam ñu bari duñ ko sa def te yàlla dina leen xalak mu dëpp ba mu dëppee wax seen borom pour mu wàññi ñaan ko ndigal pour mu wàññi borom bi wàññi juróom bu ñëwaatee si Moussa na ko wàññi ne juróom mu ne ko delluwaatal ba mu am kersa sax delluwaat Moussa na ko delluwaatal rek ni koy wàññi nag ba mu des juróomi julli muy waxtu julli juróom ñee nag foo julli am nga yoolu juróom fukki julli yooyu xam nga juróom fukki julli bu ñëwoon xam nga fu jëm naa ñu ñàkk koo def rek yàlla xëy faagaagal bi yéen di salaay salaam bi mu rañaanee ñëw nag baytul maqdis doxa weer la mu ñëw wax ko gaaye weddi ko raata Abu Jahlin gi Abu Lahab na aliyasa jamaxte na ndax li nga ñuy dajale tabban waaw waxoon ñu dara lu yàlla lu yónni dem ngay baytul maqdis ak nangam ñoom mënuñ koo gëm na ko tabban lakka waaye xam nga ne foofu la tabat yadaa abi lahabin wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu hammaalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masadin xas ko xas woo xam ne alal ja ak soxna yaa ak doom yaa lépp lu mos a fàggu rek tabaarakallaahu yàlla boole na ko mu ngi noonu kon ñoom mënu ñooy gëm loola rawatina ba mu nee na dem naa ci sama borom ba wax na ak moom Aysa nag nee na sayyidatina Aysa radiyallahu anha nee na yent bi gisut yàlla waaye Abbas moom ne Ibnu Abbas nee na yent salaay salaam gis na borom bi subhanahu wa taala waaw gis na yent bi maanaam Ibnu Abbas nee na yent bi gis na borom bi subhanahu wa taala waaw mais sayyidatina Aysa nee na yent bi gisut ko waaye Abbas mi nga xam Ibnu Abbas mi nga xam ne mooy kuy baam xam-xam yi nee na yonent bi gis na borom bi subhanahu wa taala waaye lu si mënta xew daal jëmm jaara ñaani ruuxu ga kese demul fa tabarakallah borom bi jox na ko lam koy jox ñëw na Abubakar dëggal ko mu tuddee ko as-Siddiq mooy aji dëggal gi waaw Abubakar moom lépp lu ko yéen di mos a wax moom daf koy dëggal waaw ñeneen ñi ci def weddi commencé mbiri takar naas ndax ñoom loola boobu mënuñ ko woon a gëm waaye yàlla leen namutoon a taxe rek moo tax ma ne bismillahi tàmbali na ma sama wax ak sama jëf ci tur yàlla arrahmani maa ji xéwalal bépp mi ne si àdduna arrahimi mooy aji xéwalal ko soob su alaxira wala maa ji yërëm ko soob su alaxira subhaanallazi tudd naa sell ka nga xamante ni asraar ñaa neena bi abdihi si jaamam ba mooy Muhammad laylan ci xaaj ci guddi gi maanaam si guddi gi la dem ñëwaat si guddi gi dégg nga de wala laylan ci ab lëf si guddi gi la rañaan si la ñëwaat diir bu gaaw boobu waaye loolu lépp si kàttanu yàlla la
mina masjidil harami mu bàyyi ko ci masjidil haram mooy jàkkay Makka ilal masjidil aqsa jëm ci masjidil aqsa mooy baytul maqdis ngir ak sorim aqsa mooy lu sori moo tax ñu tuddee ko masjidul aqsa allati mooy néeg bi nga xam ne barak naa barkeel nañ xawloo wàlla mi lan lañ ko barkeel ci ay meññet ak ay sewnde ci ay ndox yu neex ñoo xam ne ñoo nekkee ci wàll ya mu nekk loo xamante ni anbiyaaw yonent yu bari fa lañ tëdde mu ne def nañ ko ci ni jaam bi mu jegee ko masjidil haram jëm fa jiite yeneen yi ñaari rakka loolu yëpp dañ ko def li nu riixoo ngir ni wan ko moom suñu jaam boobu min ayatina tukkee suñu kawteef yi dañ ko def rek ngir wan ko suñu kawteef yi ak suñu kàttan gi inna xamal yoo ne innahu naka moom yàlla foofu moom as-samiu mu aji dégg al-basir mu aji xam yàlla aji dégg la te aji xam la al-basir xam koy firee kon yàlla mënuñu def dara loo xamante ni lu ko réer la yàlla ne wa atayna dañoo jox Musa alkitaaba téere muy tawraat wa jaxalnaahu ñi def ko moom téere ba huddan muy jëmmi njub li banni israila ñeel waa banni israila gis nga ko mu ne ñoo jox Musa téere ñi def jëmmi téere ñi def ko muy jëmmi njub mooy téere ba ñeel waa banni israila gis nga Musa lam ko wax bañ ko joxe juróom fukki julli mu nag dellu laaj ñu ko banni israila gis nga ko wala mu yàlla dig leen si ñoom mu leen ko waxee ñi bañ yàlla leen a xalaat ndax mu ne waatee naa jox nañ Musa alkitaaba téere wa jaxal naahu def nañ téere bu huddan muy jëmmim jub di banni Israayil ñeel waa banni Israayil Allah tattaxizu bañ a jàpp min dooni wali ku di man wakiilan si wakiil jox nañ leen téere boobu ngir ñu bañ a jàpp keneen ku du man def ko wakiil muy méngoo seen mbir de suriyata man kan sëti ka nga xamante ni amal naa yenn nañ ma Noohen ànd ak Noohen inoo naka moom Noohen kaan suriyata man sëti ka nga xamante ni amal naa yenn nañ ma Noohen ànd ak Noohen sa gaal ga inoo naka moom Noohen kaana nekk na abdan jaam sa kuran bi aji sant xakoon wa tabarakallahu muy wax Nooh mi nga xamante ni àndoon na gaayam si gaal yi muy ñu ko gëm wa tabarakallahu nee na Nooh nag nekkoon na koo xamante ni moom yonent yàlla Nooh nekkoon na koo xamante ni ku sant boromam la nekkoon na jaam boo xam ne jaam buy sant la kon mu ne yéen nag kon defe leen ko comme ni ko Nooh nekkee woon dégg nga de ak ñi ko gëmoon tant seen borom de yàlla ne waqaday naa atte nañ wax yu nañ kon ilaa bani Israayil jëm si bani Israayil fi kitaab bi si téere muy tawraat waxi nañ wax bani Israayil muy téere bu ñu wax tawraat la tufsidanna yàq lañ ñoom bani Israayil fi ardi si suuf sa mooy suufu saam ñu ngi koy yàq si mooy yàq nañ ko maratay ni ñaari yoon wala taxluna te way beew lañ xul woon ak mbewte kabiran gu mag ñu ngi mbewte goo xamante ni mbewte gu mag la si kaw suuf waaye fii su bëgg a defee yàlla indi leen ñaari mbugal fii saa jaa ba nga xam ne dikk na waxdu ulahuma tëkkuk fii saa jaa ba nga xam ne dikk na waxdu ulahuma tëkkuk gu njëkk gi si ñaari njëkk ya maanaam ñaari mbugal ya ba maanaam mbugal ma njëkk ba mu ñëwee yàlla ne baas na moo tax mu ne fii saa jaa ba nga xam dikkee na waxdu ulahuma tëkku gu njëkk si ñaari njëkk ya baxas naa yónni nañ aleykum si yéen xebaadan jaam lanaa ñeel ni ulu bax sin muy borom ak kattan sa didin ba ji tar yàlla ne si laa yónni si ñoom jaam boo xamante ni jaam bu am kattan la mu leen di mbugal ginnaaw buñ defee mooy yàq suuf si saam ak mooy yàlla ne may yónni ba ma leen joxe xewal yi ma muccal leen sa firaaw na ñu mucc ba pare mujj di ma mooy di yàq suuf si ak mooy yàlla di beew ak mbeewte gu mag yàlla na ma yónnee leen ñaari mbugal moo mbugal ma tëkku leen saa jaaba xam dikk na wax loolu xuma tëkku gu njëkk si ñaari tëkku ya baax naa la yónni aleykum xebaaran jaam la naa ñeel ñi olo bax sin mooy borom ak kàttan sa diidi mbaa ji tarde dégg nga de wa tabaarakallaahu ji nga ba mu ko defee yàlla yónni si ñoom jaaloota ak sa daaram ya comme nuñ ko ñëwee si mu fassir bi
am na ñu ne déedéet buxtu nadar moom lañ yónni woon waaye fa tabarakallahu lu wér ñi ne ka nga xamante ni ñi ne yónni woon nañ jaaloota ak ay soldaaram waaye lu wér ana mu ne ki nga xam ne yónni woon nañ ko ci yónne gu njëkk ga ñi ne buxtu nadar la ñi ne buxtu nadar diiru nguuram ga nekk matoon na juróom-ñaar téeméer at léegi nag tam ko defee mu leen di mbugal moo xamante ni fa tabarakallahu mbugal mu métti la mu ngi leen di rey moo xam kuñ ci njëkk yónni ñi ne jaaloota la bimu ñëwee mu leen di mbugal ñi ne buxtu nadar la waaye ñi ne daal kañ njëkk yónni mooy buxtu nadar waaye loolu mënta xam bu ñëwee mu ngi leen di mbugal moo xamante ni mbugal mu métti la mbugal moo xamante ni mbugal mu doy waar la ci bu njëkk ba léegi bu ko defee yàlla ne fa jaasoo déngi nañ xilaala diyaari seen digg kër yi ñi ngay daagu seen digg kër yi nu mu leen neexee wakaana nekk na wax dan tëkk ma foo la mbay buñ def de tëkk woo yàlla tëkku leen nekk na tëkk woo xamante ni wu ñuy def la de yàlla ne ba mu ko defee bañ leen noté ci noteel googa ray dénga de noteel gu njëkk ja mooy ba nga xamante ni rey nañ Sakariya bañ reyee Sakariya waaye borom xam-xam ñi ne daal kii jaaloota la mooy ku njëkk ka bañ reyee Sakariya jaaloota lañ fa njëkk yoon ñi ne buxtu nadar la waaye la wér ni mooy jaaloota bañ reyee Sakariya si la yàlla xebal jaaloota muy borom ak kattan ak soldaaram ñi rey leen jàpp leen dégg nga daal seen doom ya ñi ràppal néeg ba jàkk ja ba mu ko defee yàlla ne ba nga defee bañ leen defee loolu ñi tuub nag nekkaat ci jàmm yàlla bàyyiwaat leen ñi nekkaat xam nga Sakariya lañ rayoon yàlla indi leen bëggal mu métti moom xam nga ne nit ne yeneen foo ko rayee jàmm du faam de boo gisee ñoom coono yi ñu nekkee nii loolu dara waral na ko de mooy yeneen yi nga xam faat nañ leen moo tax suuf yiñ tëdd ña fa dëkkee duñ jóg ci jàmm de xeex rayante rek ndax deretu yenentu nitu yàlla rek fu mu tuur jàmm du fa am sàkk malaak yenentu boo ko defee yàlla ne su mara dan naa topp ñi delloo lakum ñee leen alkaratu nguur ga ñu dalee leen nguur ga alim ci ñoom dégg nga de ñi delloo leen nguur ga dégg nga de gannaaw buñ demee téeméer at waaw si rey jaaloota bi nga xam ne delloo nañ leen nguur ga rey jaaloota nga tabarakallahu fuñ reyee jaaloota ak soldaaram yi bi nga xamante ni ñëw nañ nag ngir xare ñoom am fekk booba lee woy na ba noppi ñaareel bi nag jaaloota bi ñëwaatee ngir songaat leen jaaloota moomu nag ñu ko defee ku ñuy wax Daawuda nekkoon sa mbooloo ma ak Taaluta léegi nag yàlla rey na jaaloota si loxob Daawuda comme nuñ leen ko leerale woon si sootu Baqara léegi Daawuda mooma bokkoon sa mbooloo ma Daawuda mooma daal di rey Daawuda moom daal di rey jaaloota boo ko defee ñu mucc nag yàlla ne bu mu ko defee mooy ba leen delluwaatee nguur ga mooy tabarakallahu ban reyee jaaloota nag ñu nekkaat ci jàmm yàlla ne wa am dat naakum moo tëbbu leen bi am waalin ci ay doom bi am waalin ci alal kon woo banina bi am waalin ci ay alal jamo la moo tëbbu leen alal ju bari moo xam xaalis la moo xam meññel ak lu mën a doon wa banina ak ay doom yu góor wa jaxal naakum yàlla ne itam ma tëbbu leen wala wane wa banina ak ay doom rek yàlla mu ne wa jaxal naakum ma def ak sara ñi gën a bari na fi ran ci mbooloo kon daf bëgg wax ne gis nga doom yooyu ñi leen ci yàlla gën a tëbb mooy ay góor de yàlla def leen ñi doon mbooloo mu bari ñoom waa Bani Israayil yàlla ne in axsantum dem rafetal ngeen nag ci topp yàlla axsantum rafetal ngeen li anfusikum ñeel seen bopp de dem rafetal ngeen bàyyi la ngeen doon def topp yàlla nag def jëfi yiw xamal ne seen bopp ngeen ko defal de waaye weyn asatum dem ñaawalaan ngeen falaha ñeel na leen seen ñaawal gi de fa isa jaatkum falaha ñeel na ñaawal seen ak ñaawal gi ci seen kaw de
isa jaa ndem dikk na ba nga xamee dikk na isa jaa ba dikkee na waxdu axirati ba nga xamante ni dikk na waxdul axirati mbugal mu mujj ma yàlla mu ne mbugal mu mujj ma nag bam ñëwee lii soo ba yàlla nee na ñi tëbb leen ay doom bu ngeen rafetalee nag yéen la ñeel bu ngeen ñaawle yéen la ñeel isa jaa dem dikk na waxdul axirati dëxal mujj ma liyeesoo ngir mu ñaawal wujuhakum seen kanam ya awala maratin ci ngir bépp yoon ba wali tabiroo ngir ñu halak maa halak comme nu leen halakoon tadbiran ak halak mu ne nag léegi beneen mbugal mu mujj ba nga xamante ni ñëw na fa tabarakallah wala wujuhakum seen kanam ga wali duxulu waaw fi saa jaa dem dikk na waxdul axirati tëkkub bu mujj ba li yeesu ngir na ñaawal wujuhakum seen kanam yi maanaam gàccal leen ci ray leen wala jàpp leen wala yedduxuloo ngir ñu dugg almasjida sa jàkka ja maanaam ràppal ko ma daqaloo comme nuñ ci duggoon bu njëkk ràppal ko awala maratin si njëlbeelu yoon ba si yoon bu njëkk ba itam wali tabiroo ngir ñu alag leen ma alaw comme nuñ leen alag yoon tadbiran ak alag si yoon bu njëkk ba mu ne fa tabarakallahu yàlla muccal na leen nag si jaaloota ray nañ jaaloota léegi mu ne ba nga xamante ni mbuga tëkk mu mujj ma ñëw na ngir lan fa tabarakallahu ni gàccal leen ray leen dégg nga de ngir dugg sa jàkka ja comme nuñ si duggoon bu njëkk ngir xalak leen comme nuñ leen xalagoon bu njëkk léegi nag mu ne loolu ñoom loolu dégg nga de mu ne asa xëy na rabbukum seen ba an yaramakum mu yërëm leen de fa tabarakallahu bu ngeen tuubee nag dellu ci yàlla maanaam dañu rayoon Yaxya dañu ray nañ Sakariya léegi nag yàlla yónniwaat buxtu nadar ku ñaareel ku mu ñëw faagaagal leen moo tax mu ne wisa jaa ba dikk ma xamee dikk na waxdul axirati mbuga tëkk mu mujj mi liyeesu ngir na ñaawal wujuhakum seen kanam yi si lan wali daqaloo ngir na dugal masjid sa jàkk mooy baytu maqdis rappal kama daqaloo comme nu ko rappale woon awala maratin kama daqaloo comme nuñ fa dugge woon kon ba rappal ko awala maratin si njëlbéenu yoon ko wali tabiroo ngir ñu halak ma halak comme nuñ leen halak goon tadbiran ak halak dégg nga de mooy ray nañ Yaxya yàlla digge leen beneen alak buxtu nadar ñëw waaw moom lay nette fii mu ne ba nga xamante ni tëkku mujj ba ñëw na nag ngir lan ngir ni ñaawal seeni kanam moo ñi jàqaloo leen ray leen jàpp leen ak ngir ni dugg seen jàkka ja comme nuñ ko defoon bu njëkk xam nga defoon nañ ko bañ ko defee ni ray leen sonnal leen benn ray Sakariya ñi tuub ñaar ci njub yàlla jéggal leen bon ko defee ñi dem ba xewal gépp leen doole nag ñi fàtte yàlla ñaar ci yëfi mbon ba ray Sakariya léegi fa tabarakallahu yàlla indi leen waxdul axira tëkku gu mujj ga amu ñaari mbugal la leen digoon bu njëkk ba ñëwoon na ba nar a ñëwaat foom ñi xeeb bu njëkk ba ñëwoon ba nar a ñëwaat fan ñi rey jaaloota ma leen doon sonal fa tabarakallahu gis nga ko bam ko defee tëkku gu mujj gi ñëw nag ñëw leen ñi yónnee ngir ni ñaawal seeni kanam gàccal leen jàpp leen ray leen ngir dugg ci jàkka ja rappal ko comme nuñ fa duggoon bu njëkk ci ngir belu yoon ba xalak leen comme niñ leen xalagoon ak xalak ci lan mooy dañu ray Yaxya yàlla yónnee buxtu nadar ñëw ray si ñoom jinne jàpp si ñoom junne maanaam ray ne si ñoom 1000 jàpp si ñoom 1000 rappal jàkka ja waaw ñi ne buxtu nadar mi ak Namrus ak waaw buxtu nadar mi ak Namrus bokkoon nañ ci ñi xilifa àddina bi
ñi ne ñeent lañ, ñaar ñi jullit lañ, ñaar ñi yéeféer lañ. buxtu nadar ak buxtu nasar ak namrud ku si nekk mas nga yilif àddina bi penkook sow. Suleymaan yilifoon na àddina bi penkook sow. Uwaysul Qarnayni yilifoon na àddina bi penkook sow. moo tax yàlla na ñi meloor yàlla joxoon na leen góor yooyu. mu naa daa xay na rabbukum seen borom an yarhamkum mu yërëm leen. waaye nottum dem dellu ngeen nag ngeen tuubee ba li ngeen def xëy na sin borom bi subhanahu wa taala yërëm leen gannaaw ñaareelu yoon bi. bu ngeen tuubee yàlla yërëm leen de. waaw waaye nottum dem dellu ngeen nag xóot naa ñi dellu rek jëm ci mbugal leen. bu ngeen delloo jëmati si yàq ñëwati rek. waaw waxtu nara ñëw na faagaagal leen. ba ndayee Sakariya jaalootu faagaagal na leen ba nar leen a faagaagalaat ñoom ñu far éliminé ñi ci doñ tuubee ba nekk ci jàmm. comme ko defee yàlla jéggal leen ñi ne ak si mooy ba ray Yaxya doomi Sakariya. yàlla yónnee buxtu nadar mu ñëw ray leen jàpp ray si ñoom junne jàpp si ñoom junne kon jeexal na leen. mu ne su ko defee nag xëy na yàlla jéggal leen ba gannaaw ñaareelu yoon bi. comme que buxtu nadar ñëw na def na leen lii gannaaw bu leen ko jaaloo to defee bu ngeen tuubaati yàlla jéggal leen. waaye way na xottum dem dellu ngeen si jëm si yàq si suuf si mooy ñun tamit boobaa yàlla ne wut naa ñi dellu rek jëm si mbugal leen. waaw yàlla ne wa jaal naa def nañ jahannama asiran mu nekk luñ gaw wala luñ tëj lil kaafiriina ñeel yéeféeri. mu ne jahannama nekk loo xam dañ koo tëj maanaam dañ koo gaw kaso la ñeel yéeféeri. kon fa tabarakallahu ay juñ si teg mooy inna haazal qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiril mu'minin. alquran ji yàlla ngi si wax ne da lay gindi jëmeele si yoon wi nga xam ne fa tabarakallahu mooy yoon wu gën a jub te dana bégal way gëm yi. fa tabarakallahu alquran mooy li nga xam ne buñ ci jàppee duñ gëlëm coono yi nekkee ci àdduna yépp bàyyi alquran gannaaw la. ay rawaay nañ kayit gaak dugg na fii génn na fee yooyu yépp desal alquran gannaaw la. ay ray na kee tëj nañ ko giir gi dundak desal alquran gannaaw la. waaye buñ jàppoon ci alquran tënku ci la muy wax ñi koy def kon dinañ dund ci dundin boo xam ne tabaarkalla dund bu dal la. ndax yàlla nee na walakum fil xisaas xayaatun yaa ulil albaab. nee na fayu dee du dëng ci yàlla na ngeen borom xel laay wax nag. ku ray nit ñi ray la bu ëllëgee sa xel dootul ray sa mbokkam jullit. ku ray nit a tay ko ñi ray la soo liggéey xelam dootu ko daj. ku sàcc ñi dag sa loxo bi ëllëgee keneen xelam mu kañ rey mu wax ma lu waaye keneen xelam dootu daj rey nit. ku sàcc ñi dag sa loxo bi keneen xelam dootu ko daj. ndax ñu ko def jamono Yonent bi groupe bi fi nekk matul fukki nit. tabaarakallaahu kon loolu lu mat a bàyyi xel la. waaw droit de l'homme yi topp ak yëpp yëfi caaxaan la. waaw suñ jamee ba jigéen sañe jël jëkkëram yóbbu ko police wala doom sañe jël baayam yóbbu ko police yooyu yëpp ay yëfi caaxaan la yaa xam ne fa tabaarakallaahu yu tegu fenn te sañ koy yóbbu police du ni ñoom ñoo lay tooñ waaye ci yenn ay luwaa yi ndaw ay yenn luwaa tubaab nga xam ne Amérique ga nga xam ne tekkuñ dara dem nañu dem ba nga xamante ni joxe nañ liberté seeni nit
ba nga xamante ni doom baay ja mën naa wax mu ne ko dangay fen te du mujj fen te loolu fii kenn ñamut ko fi seeni luwaa yooyu nag lañ bëgg di imposé ci réew yu jullit yi ngir yàq islam ndax l'islam ñu ngi koy yàqee fi nu ne théâtre film yeeg série yi ñuy def ni yii yëpp fa tabaarakallaahu ñu ngi koy yàqee ci boor bu ne loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon buñ delloo ci alxuraan rek mbir mi yëpp saafarawu waaye ñun balaa ñuy dellu ci alxuraan rek jàq benn dëj xam waaw dëj moom bu amee ñi ne acca nañ xooy ndongo yi ñu jàngi kaamil ndongo yi ñoom nañ ci am weccat rek donte buñ ci amee ku ne téeméer sax jàpp nañ ne ñu ngi milliard est-ce que ki nga xam ne moom ngay jàngal kaamil ndax fonkoon na ko wala fonkoon na ñun jàngal Alxuraan loolu lu mot a bàyyi xel la buñ jàqee rek jaar sax waaw bu dee amee nga gis nit ñi jigéen rawatina jigéen ñi mbokk jigéen ñi nga gis ñi muuru génne côté bu ne yaru dal lépp lu ñuy liggéey sa dëj ba sax nga gis koy ne bàyyil ma def ko wala jëndi nangam am ko ne bàyyil ma jëndi ko nga gis ñee nañ ñoo daan nag wa dem jënd nagu 400,000 wala nagu 500,000 ñëw taxawal ñi ñoo ko jënd nangam te kooka bam feebaree amaana loola bu jëmoon ci moom mën naa wér ci kàttan borom subhanahu wa taala même bu wéru sax yow wax lu sàq rek waaye ni doatu nañ teg di biran ko toppal mais ni dangay nay Baay Ibrahim loolu mën naa bàyyi xel itam Ibrahima ku sori diina kéeféer la jëm ci diina buñ ko def foyekaay yàlla ne inna haazal qur'aan naka alquran ji yaxdi day gindi li la ci yaxdi naa topp waxi na ilay gindi yow Muhammad ani tabi ak ku mën a doon ba nga topp millata Ibrahima day gindi li la Ibrahima hanifan jëmee ci yoon wi nga xamante ni yëm ak xawam diina kéeféer jëm ci diina yàlla ji waaye bashir te des na bégale ci alquran yaakaar nekk moom Ibrahima minal mushrikiina bokk ci bokkaalekat yi de waaw way bashir te des na bégal al mu'miniin way gëm yi ale si ne mooy gaa ñi nga xamante ni léegi muy dugg ci mbiram samedi jëf saalihaati jëgg ñu ne samedi moom ana lahum naka ñeel leen ajiran fay yàlla dafa si dara ñu ne juróom benn fan si la xibaar leen ba tey ana le si naka gaa ñi nga xamante ni mu ne alquran da si doon noppalu day njub la lu ne ñu ngi koy tuumal borom jëmee si yoonu jub kocc te dina bégal gaa ñi nga xam ne la fay jàngale jëf ju baax mooy gaa mu ne gaa ñu fay gu màgg ñaan na leen mu ne wax xibaar leen yowén salaam na ana la si na naka gaa ñi nga xamante ni laa yow noonu gëmuñ bil axira ci àlaxira axtadna tabarakallahu yàlla ne kon yàlla mooy ñeen de xamal ne tëkkoo naa leen wala dig naa leen moo tax mu ne innama juhila xamal ne defee na axtadna dig nañ low ñeel leen ala la si na si gaa ñi nga xamante ne ixtalafa wutee nañ fii ci moom xibaara gaa ñi nga xamante ni gëmuñ wéy na rabu nag sa borom la yàqu mi dana àtte bay ñoom seen diggante yawmal xiyaamati dig nañ leen bugal moo xam bugal yi ma kaal na ci lépp loo xam nekkoon nañ yaxtali ko defee na fii muy wax ne doomu aadama des fois samedi gi nañ ñaan ba ñaan ci boppam musiba naan duñ sa liggéey duñ sa def nang laa tooñ nga wax ko ba ñaanal ko musiba yàlla si la doon noppalo wala moolu sa doom ko bàyyi leen bu yawmal xiyaamati lépp lu yow yàlla na nga dee yàlla na nga torox bu yàlla nangoo ñaan nga yow yaa sa yëppale de wala baay ji mere doom ji yow de yal na nga torox waxteel ya Muhammad doone ci ay coono yow yaa sa sabili rabbika jëm sa yoonu borom na gaa ñi xam laayam noonu gëm bi laaxira si àlaaxira waxtat naa dig nañ lawum ñeel bugal aliman bay borom métital xam ne dig nañ leen bugal mu métti mu nekk si xeeñ nga defee ay alquran li la wàccee nañ leen ko wax mu ne woye don ko defee boo ko def na ndax xereñ si musiba si boppam de don wal ma waxitati alsanati wala nga war ma xasee ak waaraate alxasana ci ba aji rafet ne doomu aadama dafa nekk na ngeen woo si xarante ak waaraate ba muy ñaan musiba si bopp nit ki boo ko bëgg ak mu fekk la si li nga nekk yàlla ne da leen ñaan nga bañ di ñaan musiba waxtaan ak ngeen may ñaane yiw waaye boo ko forcé wala ngay wax du baax ngay wax di ko waar moom mu ngay mer si sensi
dafa tourné yàlla mu ne bu ko doon nangoo si waxtaan di waawe du baax de waxtaan wa nang sa yem ak yaag nit ña yàlla ne wa jaal naa def nañ alayla guddi ko naar ak bëccëg gi ayatay ni muy ñaari tegtal muy ñaari kawtéef yi tegtale kattan ci nu kattan wa maaw naa ñi faar ayatan ci kawtéef yi alayla si guddi gi ñi faar leeri bu yàggee guddi gi nit mu ñi lëndëm dañuy dagal wa jaal naa ñi def ayatan nahaari kawtéef yi bëccëg gi mubsiratan muy gis waaye da ngay waraate bu sa gis sa def bopp ko muy gis waaye leer gi ngay gis xam koy teg say tànk xeeb nit ña déedéet na nga ko defee xereñte ak waraate boo xam ne bu rafet la ci comme bëccëg ni ko koy fàttali ñenn ñi wërsëg defee rek min rabbi kum seen tukkee jàkk sa yi borom de waaw ngir lan ngeen xas faag mag ñi ngir li dab doxal ngir ngeen faag la aaya bu wax doo ko wax ci day taawit bëccëg aaya ko fàttali lu neex nga waxee ko wërsëg ko bàyyi ko seen borom de xas mag ñi wali tax la moo ngir ngeen xam doon loo xam ne tegul fenn ñaar yooyu dara guddi gi deflu ko bëccëg gi sa mbuus bi adada si nii ne lii mu addi yàlla ne maa leen ko xamal ngir ngeen xam lii mu addi de maa leen ko tàggatal si géejee tooy nga noppi wala hisaaba ak hisaab yi mooy waxtu yi wala hisaaba ak rek la mu waxtu yi ngeen di xam waxtu sàngam ak waxtu wuñ toll dégg nga de damay dundal ay ji kooku lu say laaj yëpp mbir foto taalibe yi di yóbbu boo xamante ni yóbbu di jàkk yi jumaa yi daara yi di lay néew gi doole yi wa tabaarakallaahu boo ñëwee doo ko sa def wala booy def itam genn wàll ngay def bala sa def lu si des nga lekk parce que ñu si bëri commerçant la ñuy wut commerçant lañ koy defee boo xoolee seen tabax yi seen nekkuwaay yi nga xam ne la ñuy wax ne sa nit ñi la jëmul ci nit ñi waaye loolu nag ko dëkkee borom subhaanahu wa taala dana la teg feebar ndax dangay fen di jël xaalis ci nu duxut noona loolu la ñuy wax naan aw bi diini loolu nag mooy diine lu loolu lax day di wax diine lu mooy loolu de lekk ci diine na yow diine ngay dundal te fekk tabaarakallaa da ngay dundee diine ji loolu nag tabaarakallaa seg mucc yàlla dana la teg feebar boo xam ne xaalis ba nga bépp xaalis ba mosa tirian fenn ne da ngay dundal ay nit ñi jox la ko xaalis booba danga ko fajal muy noonu mu ne ko nanga waaraate ñoom si xelente ak waaraate bu rafet waja doa nanga woo ila sabili rabbika jëm sa yoonu sa borom mooy nanga woo nit ñi jëme leen sa yoonu borom bi mooy diine ji doa wooteel nit ñi wal nit ñi yow Muhammad ila sabili rabbika jëm ci yoonu sa borom ci diine ji bi hikmati si si xerante ci alquran gi boo leen di jàngal ay na doon loo xamante ni na nga ko waxee wax ju xereñ wala nga ne bil hikma ci alquran rek boo ci waaret ñoom no waaraate ba doon xereñ tabarakallahu doon waaraate bu rafet bu ko defee wajjaadilu na nga dagasanteeg ñoom bilati ci li nga dagasante bi nga xamante ni hiya moom axsanu moo gën a rafet na nga dagasante ñoom ci dagasante bu gën a rafet comme nu leen di xooyee ci ay dégg nga di leen ci waxeek ñoom nu gën a rafet niñ koy wéedeeg yooyu yëpp yow nang ci demee na gën a rafet te tax rek ne leen indil ay lay yu leer nañ ina rabbaka naka sa borom dégg nga woo moom wax la ma ja xam la bi man dala si ka sànku ko na ansabili si yoonam yàlla xam na ku sànku si diinaam ji de si yoonam bi de awatam moom yàlla wax la ma ja xam la bil muxtadina si ku gindeeku si ba tey ansabili si yoonam bi de mu ne yàlla moo xam ku sànku si yoonam bi moo xam ku si gindeeku kon woo leen si xarante tabarakallahu ak waaraate bu rafet daggasante ñoom ci daggante bu gën a rafet niki ni ngi leen di wooye jëme leen si yàlla si ay dégg nga fa tabarakallahu nga woo leen jëme leen ay lay leer nañ ñi nga xam ne duñ si mën a teg dara ay gi ñu bëgg a jàng wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma aqabtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin si am sa la wàcc bi nga xamante ni rey nañ am sa xasut Uhud nga xam ne wax si mooma moo ko rey def si moom jëf joo xamante ni fa tabarakallahu jëf ji ñaaw la gis nga wax si moom sax mu joon na tuub dañuy wax ne des fois nit dana def lu bon ba lu baax fekk ko léeg-léeg nit def lu baax ba lu bon fekk ko tam waaye gis nga wax si mi xindoo ko fayoon mu ne gannaaw am sa moo rey lay fere la ma kii
ay baayam sa xare Badar moom daal mënu ko muñ comme Amsa wala Amsa moo rayul ay mbokkam yaag yooya maanaam famille daal ñam ray ci am nañu ci bokk ci famille loolu mënu ko muñ fa tabarakallahu mu ne moom daal comme que Amsa moo ko def jëf ji moom ne dana fay wax si na ko soo ko reyee danaa la goreel xam nga woowu ñoom doon nañ sonal jaam sonal yoo xam ne jaam bi loo ko mënta wax ngir mu gore dana ko jéem a def donte mënut sax dana jéem ngir génn ci coono léegi na fa tabarakallah wax si moom sa leen demee sa Uhud ndax dañuy wax ne xare buñ ci rey jaam buñ rey jigéen buñ rey màggan ña wala seen labbe yi ne seen église nga xam ne jotewuñu kenn la buñ ci rey kenn lu dul ne dañuy gàddu ay ngànnaay di xeex buñ rey xale waaw waaye gis nga ko moom ndaxte lu mu ne si xale bi Amsa la doon yor daal di ko sànni xeej gi Amsa daal di daanu tabarakallahu Hindu ñëw xar xol bi foofu deret ji Hindu sax moom mujjoon na tuub waaw jëf jooju lañ def Hamza waaye fa tabarakallahu gis nga ko yenent bi mer ne daal dana rey ci ñoom lu toll ni juróom-ñaar fukk xam nga juróom-ñaar fukk leen reyoon ci ñoom sa Badar yenti ne dana rey ci famille booba lu tollaat ci juróom-ñaar fukk yàlla nag na ko buñ la mbugalee comme liñ la mbugal fayiku man koy firee buñ la tooñee comme luñ la tooñ de fayiku wa katabna alayhim fiihaa anna nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni buñ reyee benn bakkan nañ rey benn bakkan waaye benn bakkan te juróom-ñaar fukki bakkan day ëpp na tax yàlla na ko wa in aqabtum ndem mbugal nañ leen fa aqiboo na ngeen leen mbugal bi misli ma aqibtum kam niñ leen mbugal bi si moom waaye waleen sabartum waaye ndem muñ ngeen waleen sabartum ndem muñ ngeen si mbugal moom laxoo moom muñ googu xayrun moo gën di saabiri ne ñeel woy muñ ñi de bu ngeen muñee moo gën de waaw wala ngeen wa in aqabtum ndem tooñ nañ leen fa aqiboo na ngeen leen fay tooñ ga bi misli ma aqibtum kam niñ leen tooñ bii si moom waleen sabartum waaye su ngeen muñee la woo moom muñ goog xayru moo gën di saabri ne ñeel woy muñi wasbir muñal wa ma sabruka déet sa muñ gi ilaa billaahi ndara dafa taxawe si yàlla sa muñ gi daal muñ ko rek sa muñ gi taxaw lu si yàlla kon muñal wéet lépp yàlla sa muñ nekkul lu ne dafa taxawee ci borom bi waaw muñ goo xam ne danga ko wéet ci borom bi bokk te muñ goo xam ne borom moom daanaka day dem ba ñàkk pexe wala tansan bul jàqalim ci ñoom yéeféer yi buñ gëmut ngir sa xër ñi gëm rek bul ci jàq wala te bul nekk fi day xin ci xat-xat mi maati li nga xamante ni yamkuruna ñu ngi koy pexe mu ne bul nekk ci xat-xat ci li nga xamante ni ñu ngi koy pexe mana luñ la dara fay na laa naka yàlla maala si na ànd na gaañ ñi nga xamante itaqoo teet nañ weddi ak mooy itaqoo ragal nañ ko teet weddi ak mooy wala nga ne ba tey na laa naka yàlla maala si na ànd na gaañ ñi nga xamante ni itaqaw teet nañ weddi ak mooy ko so teet nañ weddi ko ak mooy ko yàlla ànd naa ñun de ànd naa ñi nga xamante ni duñ ko weddi duñ ko mooy wala si na te gaay ñoom mox si noona ñooy way rafetal yi mu ne ñooñ de mooy ñi nga xamante ni ñooy way rafetal yi kon saadu jeex na defe naa suratul Israa moo si topp subhaana lasi asra bi abdi laylan min al masjidi haram lu si jub suñ borom la lu si dëng suñ mara di la tuub nañ ko baax di leen jaajëfal baax a baax di gërëm ñi ngi ci ànd ak ñun saa su ne waa cabinet Tawfekh di ànd ak ñun ci seen garab yi mucc ay yooyu alajment incha allah jiite ko man ngeen ko woote 77 252 75 53 mooy numéro suñu Alaaji Malick Salat Menge jërë ngeen jëf in uridu ila lislaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa alayna jërë ngeen jëf القادر
ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal ahla yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal ahla bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dina ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne Astiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.